asalaamaaleykum Abdou Ndiaye comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek maa ngi ni taxaw ak Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu borom Lamp Fall Tissu la ñu wax waaye gis nañ ne jaayul tissu rek comme ni ma leen ko waxee mu ngi jaay ay jàllaabe yu yanj yu góor comme yu jigéen nga xam boo ko solee daal di julli rek ñaan suñu borom rek da koy daal di nangu waaye balaa laata dañuy daal di bàyyi Abdou Ndiaye mu nuyoo daal di ñuy wax la ñu indi ran si weeru koor bi Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex alhamdulilah borom BND TV Sénégal ñu ngi fii di jaay tissu ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe gis nga ko qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fii doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall Tissu weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanj Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar. waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi vax cuubeeg maanaam wàllu tissu moom soo ñëwee Lamp Fall Tissu rek da nga ko fiy fekk quoi. client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tissu bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif bi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp am. loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tissu rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg yu. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place su Lamp Fall Tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46 su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi mais yi tamit ay jàllaabe xale modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi Lamp Fall Tissu daal instant bi bàyyiwul dara moom mu ngi ci lépp. xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di nuyu sama clients yi wax dëgg yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla liñ bëgg tamit bëgg naa luñ soxla rek su ñëwee dañ ko fi fekk. waaw moo tax may sonn luñ bëgg rek incha allah ak luñ xalaat rek moom su ñëwee dinañ ko fi fekk moom parce que ñoo tax ñuy sonni quoi damaa bëgg tamit nga jëlee ma sama client yu ñaawul yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi lan la. soxna Khady Lo laa tudd. waaw di kontaan trop si Baye Fall parce que Baye Fall nit ku baax la comme ni mu tuddee turam rek daf ko wuyoo parce que Baye da ngay ñëw war a am sa commande ñëw manqué xaalis sax Baye day bàyyi lépp jox la li nga soxla. nga dem mi ngi ñu jàppale ñun jigéen ñi bu baax a baax xam nga ñun amuñu doole mais mi ngi ñu jàppale bu baax a baax. ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay lu bari di leen sant bu baax tamit place bi moo ngi nii rek macha allah Lamp Fall Tissu ku bëgg lu baax lu riis rek boo ñëwee Lamp Fall moom di nga sañse macha allah. fii mooy place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall fii bu leen fi ñëwee rek lu leen bëgg si lu baax am na fi lépp am na fi. machine riis brodé robe lépp am na fi lu leen bëgg rek ñëwal leen fii Cheikhouna Ndiaye. waaw maa ngi lay ziar soxna si. yaa ngi si jàmm. waaw di ziare askan wi tamit. di leen nuyu seen télé bi. di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax. après di leen wax tamit ak si ngeen si Lamp Fall Tissu ak si ngeen fi nga xamante ne ki fi ñëw sañse waaw defalaat sa sëy yaa ma gën a xam. waaw tamit émission bi daal maa ngi koy may waa Touba daal. waa Touba laa koy may. jërëjëf.